nanu fexe ba li yàlla wax ci alquran ñu jëfandikoo ko moo di baatu xuloo ñu remplacer ko baatu diisoo moo gën bu crise bi passé bopp bu passé ba passé nu dellu ci sunuy melo waaye comme dikk na te passewul ñu bàyyi yàlla mu doxal meloon tuuti ndax barke dikk wér dikk ubbi ko dënn dikk ubbi ko xel dikk nun noonu la ñu ko gisee xëy na nag gént kat lanu xëy na loolu gént la xëy na boo ko waxee ñu ni dafa reewe waaw waaye gént aayul gént aayul ba moo tax nag ci ni ma ko gisee ñu bàyyi xuloo bàyyi werante tey diisoo tey waxtaan ñu bàyyi xuloo bàyyi werante tey diisoo tey waxtaan waaw lan la ñuy xëccoo crise la ñuy xëccoo crise la ñuy xëccoo crise nag boo ko dee xëccoo ci réew mu yàlla moom alquran ak jàkk yi jullit yéeg yaakaar yi bu crise ñëwee ñu remplacer xuloo def ko muy waxtaan def ko muy diisoo te ñuy ñaan nag di ci boole ndax am na lu jàmmanu la faj te yàlla moom faj ko ci benn bëccëg yomb na ko man noonu la